waatu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waatu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waatu waxtaane borom Tuuba ngi bismil xaddiimi barkeb borom Tuuba aji màgg ji kon nu wëy ak yéen ci seen yóbbalu koor ci fukkeelu tomb bi ak ñeent waxi borom Tuuba aji màgg ji ci xasaayid yi sëriñ Xaliyu Si alayhi riddal xaddiimi mas nay jàng xasiidak fastajaaba lahum rabbuhum ba yegg ci jamiilu awsil li jamiil muslimin wal muslimaati am na rabbil xaalamin borom Tuuba aji màgg ji jëm ci moom di ko woo déggu ko mu ne ko yow Xaliyu Si doomi Malik Baasin Si lay wax loolu yi ngay wax boo xamoon ni mu neexee yàlla akub yónnenteem ak man mii dootoo ko bàyyi jërë ngeen jëf ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokkum taalibe Mor Talla Thiam alalu borom Tuuba aji màgg ji yàlla na nu borom Tuuba aji màgg ji nangul sunu koor barkeb xasaayid yi waatu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waatu waxtaane borom Tuuba ngi di wax ci mbaaxam gi di wàcc màggal gi waatu waxtaane borom Tuuba